Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey bismillahi rahmaani rahim mbokki TV KBN ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di wax rek ne bu ngeen gisee mbooloo mi ak xew-xew bi ñu xam ne rek la daan am la ak la daan xew la moo nekk tooli sëñ bi nga xam ne moo nekk fii ci Ndemen ñuy nekk fii di bàcc ak jéeri tey nag yàlla dafa def ngalawul ñu toogoon nag kenn koo xam ne njaboot la ci kër gi di sëtu Seydi Aji Omar Ndaw di doomu soxna Aja Xadi Ndaw sunu bàjjen Xadijatul Kubra nekk itam koo xam ne ku am solo la ci kër gi ci taxawaayam ci kàddoom bay àddina yëpp di ko bàyyi xel di ko déglu muy Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye di ko ñaanal rek yàlla dëgëral ko yokk ko ci xam-xam ak ci njub ba fi mu mébét a àggale kër gi ak fi mu ko bëgg a àggal lépp yàlla jàppandal ko ba mën koo àgg bi jaay Seydou Diop saa salama sëñ bi yow la ñoon bëgg rek nga sànni fi ay kàddu tey si liggéey bi. ok jërëjëf sëñ Tayer ñu ngi lay fay nuyu di la siyaare di nuyu di siyaare di ndokkeel sunu xalifa ak Cheikh di Mouhamadul Bassir yal na fi yàgg lool te am jàmm mook ak mboolem njabootu Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw waaye ñu ngi nuyu di ndokkeel sunu mbokk taalibe yi ñi teew ci jotaay bi ak ñi nekk ci tool yi yëpp ak mboolem taalibe Seydi El Hadji Omar Ndaw boo xam ne yaa ngi ci adduna bi te sori tax mënoo ñëw ñu ngi la fi teewal di la fasaale di la ñaanaaleel yàlla di xam ne mboolem koy taalibe wala ngay soppe bisab tey bi sa xel mi mu ngi fii ci tool yi nga xam ne ñun ñëpp ñoo fi dajee ngir yàlla ak pas-pas bu dëgër ak sopp ak bëgg ak yaakaar ak xoolu Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw waaye ànd ak liggéey bi sunu sëriñ sunu xalifa Cheikh Mahamadul Basir nga xam ne ndeysaan Seydi El Hadji Omar Ndaw ba mbiram feeñee ba léegi ñaar rek ci la tënk mbiram mooy liggéey ak jaamu yàlla daan na wax ne ku leen boole da nga jubóog àdduna mooy ñi nga neer ci àdduna ñëpp da nga jubóog yàlla sa borom ndax koo xam ne yaa ngi jaamu yàlla xamal ne loolu la fi yàlla indee wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun koo xam ne yaa ngi liggéey da nga téye sa ngor da nga jubóog say mbokk kon ñaar yooyu rek moom la sampee mbiram ñaar yooyu ci la yar ay taalibeem muy jaamu yàlla ak liggéey moo tax tey nga gis fi taalibe yëpp dajee fi di liggéeyal sunu sëriñ ak Cheikh Sidi Mouhamadou Bassir ñaar ñooyu ci la yar ay njabootam nga xam ne tey kii ñuy defal liggéey bi muy xalifa Cheikh Mouhamadou Bassir jaamu yàlla ak liggéey rek la xam moom de da lay digal waaye lim lay digal moo la say jiitu da lay digal jaamu yàlla te mu ngi ca jàkk ja da lay digal jaamu yàlla mu ngi ca joxe asaka ja da lay digal jaamu yàlla dem na màkk ñaari yoon da lay digal jaamu yàlla mu ngi ci jàng alxuraan ja këram daarang fa waaye da lay digal liggéey tey moo waral tool yi ñu dajee fi kon moom sànkut kenn moo ma wax si làmmiñam ne ma tool yi mu ngi ko commencé bay 1976 la ko bàyyam jox ndigal ne ko na nga bay ci wetu Ndemen bi foo ci bay baax na nga xoote taalibe ñu ñëw dimbale la xat moomu ba mu bayee ba nawet wàcc fanweeri mbaam ak juróom benn la xam tool ba boobu mu nga newoon dëkk bu ñuy wax Mburaama fa la njëkk bayee 36 nag ku xam lan mooy 36 baatin bu doy waar la fanweeri juróom benn ma jox la si rek benn exemple bu gàtt maam xaali daaw mi wéy juru Seydi El Hadji Omar Ndaw bi mu xamee 36 ans si kaw suuf la Seydi El Hadji Omar Ndaw feeñ jamono waaw bi mu amee fanweer ak juróom benn la Seydi El Hadji Omar Ndaw feeñ jamono sëñ bi ko bàyyam joxee ndigal pour mu bàyyi fii tool yi xat mi ci njëkk bay 36 mbaam la am loolu baatin bu rëy la dafa am ci tur yàlla yi mooy dox dégg nga xaalis booba néeg bi mu njëkk dëkk si këram te tey ay bu dëkk ja moom la si tabax bi nawet wàccee mu jaay ko dafa dem gis benn entrepreneur bu ñuy wax Alaye Seydou Diop si Nioro moom la waxal ñu def plan bi ñu wan ne la koy tabax dana mat téeméeri junne guddi gam compté xaay bi jox ko te guddi googu lañ daane xaayu CFA bi jaratu dara nga xam ne léegi bu néew la téeméeri junne koy tabax million nga ko war a tabax léegi loolu moom man moo ma ko wax waaye yàlla dimbali ko ba xaalis bu mat ma wax la tool bi cosaanam laa lay wax maanaam xaalis bi ñu ci njëkk bay néew bi mu dëkk
la ko tabaxee nee ba keroog biñ ko ñëwee di ko rëdd sëñ ma ndaw la dem wax ko boobu sëñ bi yaram waa ngi diis mu ne ko boo demee na nga jàng nangama nangam wax alaay Ayibu mu rëdd ko ñoom ñaar ñu ànd ñëw sëñ bi jàng ko sëñ Ayibu rëdd ko ñu tabax ko ba mu pare biñ ne suba la gàmmu 1977 la dem wax sëñ bi ne ko faa ko bëgg a daloo mu ne ko boo demee jàngal nangam man mënumaa ñëw mu ñëw jàng ko daloo ko ba bis ba delsee la sëñ ma ndaw wàcc liggéey kon cosaanu tool yi ñu ne loolu la ndigalal baayam la xaalis ba mu ci njëkk bay néebum dëkk la ko tabax néebu ba léegi mu nga Daaru Salaam kon ku fa dem da nga xam ne moom du fa bëggee tax muy bay déedéet fay bay du dundee da dundale wama anfaqtum min shay'in foofu yox la foofu di aaya yooyu la dégg boo demee këram tey ñay indi ñu ngi fa ñay laaja nga fa ñaara fay dajee am ñoo xam ne ñu indi te yàlla tax am ñoo xam ne dañuy ñëw laaj si te yàlla tax ki indi te yàlla tax boo ñibbi da nga yóbbu mooy peeg yàlla ngay yóbbu kii laaj si te yàlla tax boo ñibbi da nga yóbbu ndax xalalu yàlla ngay yóbbu loolu moo am këram moo tax liggéeyal na ko perte newul si duul kuy dajale xalal na ko ñëpp xam duul ku bëggee duul kuy fàggu ëllëg ngir xalal jum jóor déedéet lu mu xam bokk na ko ay mbokkam bokk na ko jullit ñi ak ko xam sens ku si yàlla boole kon kooku toolam waxuma taalibeem dama leen jël ñooñu fañ leen di forcé waaye kuy soppeem wala nga nekk si diini ji te xamuloo ko gis bis bii soo xamee ni nii la demee kenn waru ko wuti xam ne fi ngay tuur sa njaq si jaam yàlla yi rek la jëmaat cal nga ne ma la fii boobu tuuree si ñaq amul perte ndax bàyyam moo daan wax naan li leen fi dajale duut ab buur ma leen xoo du benn sañ-sañ la daan wax du benn sañ-sañ mu ne li leen fi dajale du benn sañ-sañ ab buur newul fi de xoote xame ngàndaay forcé leen borom xalal newul fi xoote da leen fay miskin bi yàlla moo fi ne xoote bu ngeen koy see yàlla ngeen woy si istajiiboo lillaahi wa rasuuli izaa da'aakum limaa yuhyiikum li leen xoo loolu la moo tax taalibe bi ñëpp woy si góor a jigéen mag ak ndaw fu ne la nit béyee koo ñëw waaye nañ xam ne loolu moo sos tool bi loolu moo ko toxalee Muraama yóbbu ko kër Baawu Silla toxalee ko kër Baawu Silla yóbbu ko Bërkel toxalee ko Bërkel indi ko fii nii muy Nemen fii na la yëf yi gën a barkee fii la gën a barkee fii la gën a yaatoo waaw boo xoolee Muraama xat moom la fa bay xat moom la ko genn góor dégg gu dëkkoon Hamdalaay si mu jumut góor gi sax wax dëgg yàlla xam naa bu wàccee itam yàggut mag la woon ku dundoon téeméeraat la mu sant Jayte Njoobu Jayte laa di wax kooku sëñ bi ne na kooku waaw moom itam dogaloon na ko ay tool voilà waaw kay yoo xam ne moo tax parce que la mu bëggoon a bàyyi dootu xaj foofu si tool yooyu loolu moo ko jëlee foofu tool bi nag di wër ba yàlla indi ko Nemen nag mu sax fi mu gën fee yaatoo nag gën fee barke ba fi ne dañuy wax ne ku ñëwoon Nemen sax dafay mel ni demoo liggéey loolu nag barke la ak ndigalal Seydi Alaaji Mandaw xam nga buñ ne la demal foofa waaw sëñ bi moom xam nga sa bàyyee noonu nañu sëñ Mandaw moo ne ko su ma noonu la demal sa doj nga dëkk fa nit ñi dañ la fekk waaye boo demal fu mu gën a xumbee nga dëkk fa te waxuma la ko kenn du la fekk kon lu tax mu ne ko demal ci wet gii nga bay fa moo tax ñëpp fekk ko fi kon wax jooju moo wér rek xam nga li ma la boo xoolee nag xat moom 76 ba ren xat yu bëree bëri la mu fee bay jaamu yàlla la bay loolu rek la xamul leneen amul compte banque duut fa ko bañ waaye fa bokkut a sëriñi jamono moom ni réwut a sëriñi jamono sellu ma la mu ngay dund si jamono bi waaye si ñàkk ña la bokk loolu lay dund su la digalee jaamu yàlla moo la see ñàkk moo la ci man cëram yi làgg na si jaamu yàlla xam nga ñun ñi nga xam ne fañ ko daan yërëm naan ko noppalul mënta noppalu duul ko noppalu ndax exemple la ku nit ñi war a roy doo noppalu wax bu rabbaka taayaati yaqin ñaamee maqaama moom ci la bokk du nopp yow boo ko yërëm si jaamu yàlla yaa ngi koy lor soo xawee xam lim dox doo ko yërëm si jaamu yàlla soo gisee muy sonn si jaamu yàlla da nga koy gën a encouragé ndax loolu mooy palam ci cëram ci loolu la ne mayam loolu la dajal mayam xanu tan noflaay duur kuy noflaayu yow boo ne ko tëdd seen néeg foog ne mu ngi ci noflaay te xaw du taal ventilateur du taal climatiseur du naan ndox mu sedd du lekk la neex nga bëgg mu ne si noflaay yow yaa ko jàppee noflaay waaye moom mënta ne si noflaay du na coono la bëgg a dund waaye mbiram yàlla moo ànd loolu fi mu bokk fi mu bokk ku fu bokk jaamu yàlla moo lay gën a lépp lu ko mën di métti su jaamu yàlla du ko yëg kii lañ dajeel kon nañ gën a góorgóorlu gën a rafetal pas-pas yi gën a takku gën a nangoo liggéey def ko muy suñu sëriñ xan nag moom te yàlla tax li mu bëgg ñu bëgg ko li mu bañ ñu bàyyi ko bu xootee ñu xëyju bu laajee ñu jox ñu te luñ ko jox xeeb ko ñu ngi koy ñaanam yàgg fi loolu te wér asalaamaaleykum.